mbokk talibé yi lii moo doon nag bi ñu ginnaaw bu ñu màggalee Porokhane bay ñibbi si ñu gis ko nii oto yi ñu ngi génn par benn circulation bi demee ñu toll nii am na mbégte bu am ak kontaante ak ndam loo xamante ni maanaam soxna Jaara rek moo ko man kon ñu ngi sant saa su nekk soxna Jaara di ko ñaanal ay leer te ñaan ñu ne saa su nekk suñu borom di dimbali ba saa bu ñu wetee màgg gi ñu mën fay ñëw ak suñuy xéewal ak suñuy teraanga waaw loolu dina sa place bi xam naa ni ñàpp nga def ak ñu xool kon ñoo ngi ànd ak yéen ci Porokhane 2014 tey nag mooy le 2 ci weeru mars di dibeer maanaam dimanche kon ñu jóge nañ Porokhane ñu ngi delluwaat ci kër yi fu waaye mënoon a jóge tey ji fi toll ñu su bëri ñu ngi dellu ñëpp na mën a gën a daal dellu waaye nit ñi su bëri ñu ngi dellu ñu ngi nii bis yaa ngi nii ndeysaan waaw bis yaa ngi nii dañuy yeb ci kaw yeb ci suuf waaw lépp soxna Jaara ko ndeysaan gis nga moto yi ñu ngi nii waru waay bu waay may defee rek gis nga vélo bi ma ngi nii fii vélo la ñii tamit ñu ngi daw di dab oto yi maanaam waru waay bu waay ma nga demee rek maanaam ak bu waay yaakaar ne maanaam war naa mën a jàllale rek maanaam nit ñaa ngi koy jël di dem Porokhane am bu ñu am yaakaar rek maanaam ñaa ngi koy def ndeysaan gis nga maanaam kooku benn moto bu ñëw ci kanam la mu ngi noonu di ñëw ndeysaan mu ngi noonu di ñëw ndeysaan mbaar yaa ngi nii maanaam boo dee xool ñu nekk ci kaw sax moo ëpp ñu nekk ci suuf Baye Fall yoonu jàmm gis nga maanaam frigo yi ñu ngi dem gis ñaa ngi daw ñu ngi ci suuf lépp rek ñu màggal bisu Soxna Jaara Buso maanaam Porokhane ma dëkk bu sori la nekk dëkk bu jaayante boo xamante ni foog nga jaayante su te ma nga dem waaye loolu tërawul tamit wax dëgg yàlla lépp fa la gën a yombe waaw lépp fa la gën a mën a lépp fa la gën a mën a la war a mën a seere waaye lépp fa la yombe lépp ci doole Maam Jaara Buso la lépp fa la yombe waxtu daa nga def tel ak ay bagage fu waay mën a amee bagage bu yomb rek boo ñëwee ci Porokhane fii la gën a yombe ma ne lu jëpp ci li ñu jëfandikoo rek ki demoon ay suukar rek ay wargaak ay café maanaam li ci ëpp ci maanaam daal lu ñuy jëfandikoo moom lépp rek fii lay yombe kon maanaam Porokhane daal dëkk bu barkeel la dëkk bu barkeelu la maanaam lii tëdd kanam nag moom maanaam mooy Nioro lii tëdd kanam mooy Nioro dëkk baa ngi nii ñi ngi def daanaka lépp nii ci àll bi la nii maanaam rek àll bu yaatu àll bu naat bu bëri tool fu ne oto nga fay génn nag fu ne rek oto nga fay génn waaw fu ne oto nga fay génne waaw fu ne oto nga fay génne ci barket Maam Jaara Buso kon ñu ngi ñaan bokki taalibe yi ñoom dafa ñu xéewal dafa ñu ndam dooleel ñu ko waaye ndax xéewal mënut a paase ñu woote Màggalu Porokhane nga fekke ko waaye ñu dafa ñu ndam tamit dafa ñu kàttan ak man-man ba saa bu ko solo si jaar wotetee suñu borom boole si ñuy dem ak yóbbu suñuy xéewal ak suñu teraanga yoon doon may maanaam vidéo bi nag mooy maam Cheikh Ibrahima Mbengue taalibe Sëñ Cheikh Ndigal Fall Baye Góor
yàlla na fi yàgg te wér barke Sëriñ Cheikh Fall Baye góor Sëriñ Cheikh Ndigal yàlla na fi yàgg te wér Sëriñ Cheikh Ndigal yàlla na fi yàgg te wér Sëriñ Cheikh Ndigal yàlla na fi yàgg te wér Sëriñ Cheikh Ndigal yàlla na fi yàgg te wér Sëriñ Cheikh Ndigal yàlla na fi yàgg te wér Sëriñ Cheikh Ndigal yàlla na fi yàgg te wér Sëriñ Cheikh